mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaare fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi di ñëw rek ngir waxtaan ak yéen ci projet bu am solo boo xam ni daayira Ladal Manazili bi nekk Touba Nice moo ko sumb muy liggéey boo xam ni li ko tax a jóg mooy taxawal kërug lislaam foofee ca Nice. liggéey la nag boo xam ni waa Nice ci boppam daayira bi ñoo ko tàmbalee taxawul seen bopp ndax bi ñu jógee rek am projet bi dañoo jox benn objectif bu 50 000 euros par an pendant 2 ans muy maanaam 100 000 euros 100 000 euros yooyu nag li tax mu am solo mooy ci la ñuy mën a sukkandiku ngir mën a tàmbalee wër barab bi nga xam ni fa la ñuy war a def kër l'islam googu 50 000 euros yi nag ren jii di 2020 liggéey nañ ci bu baax a baax ba daanaka yëgee nañu 28 000 euros maanaam daanaka 30 000 euros te 20 000 euros yëpp daayira bi ci boppam ñoom ñoo ko jaayanteel seen bopp. donc kon liggéey bi jóguñu rek woote ci dañoo taxaw def ci déjà liggéey bu am solo woo ci nag mbokki talibé yëpp. ab jullit nag dañuy wax ni li mu def ci yoonu yàlla wala mu def ko ci jaam yàlla yi rek moom la moom ci alalam la ca des lépp xamu ci dara moomu ci dara. loolu nag waxin la ndax dafay mel ni léeg-léeg bu ñu la laajee nga joxe la nga joxe dafay mel ni da nga koo perte alors que bu dee ci yoonu yàlla nag la nga joxe ci yoonu yàlla wala nga def ko ci jaami yàlla yi mooy la nga am waaw ndax moom moo lay xaar ëllëg ca ngay mën a sukkandiku ngir xewlu ëllëg bis ba nga xam ni wala fa nga xam ni dootul jeex dund ga du jeex te fii ñu nekk dund gi day jeex. liggéey boobu nag mën ngeen cee tàbbee ci anam yu bare bari dinañ leen ko wan ci vidéo bi waaye li am solo rek mooy ngeen xam ni liggéey la boo xam ni ñu ngi ciy woo ñëpp képp koo xam ni kii ab jullit nga rawatina ab taalibe foo mën a nekk nga nekk France wala réew moo mën a nekk nga dugal ci sa loxo dina ci am solo bu baax a baax ndax yar itam moo tax ñu wut kër yooyu buñ ko fàttee. ndax bu fekkee ni feneen ci àdduna xëy na julli ak yooyu lañ fay def bu dee fii ci France moom barab yooyu barabu jàngukaay la barabu yarukaay la yoo xam ni ku ca dugal sa alal amaana suñ borom jàppale la ba sa njaboot barkeel ba sa njaboot yaru kon nag ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu